gis nga automatiquement day ajouté YouTube, gis nga ko nii moom la ajouté nii. léegi ajouté naa benn application par exemple YouTube bi ajouté naa ko ba def ci li may def. léegi dama ko bëgg a dindi. nu ma koy dindee damay ñëw jàpp application dama mel ni ko koy déplacer, gis ngeen su ma ko jàppee automatiquement dafay am effacer ak créer un raccourci. ba def créer un raccourci non soxla ma créer un raccourci mais effacer laa soxla. kon dama koy ñëw rek wàcc ko ci poubelle bi. gis nga fii mun ma voulez-vous effacer YouTube, tous les données sur parallèle espace seront perdues. ma ni ko effacer, gis nga automatiquement day deñ. léegi ñu tijj xool WhatsApp bi, lancement de WhatsApp en cours. voilà dara gis nga WhatsApp bi tijjeeguma ko, gis nga bii tijjeeguma ko. léegi